asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi di siyaare ñëpp tey jéggalu ñëpp di jéggal ñëpp di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér balim naa la liggéeyal borom Touba mu def ko nu kawe njottam di siyaare bu baax ki nga xam ne nii moo waral jotaay bi muy Sëriñ Abo di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér si barkeeb Sëriñ Touba di ñaanit siyaar bi nga xam ne nii daayira jaale ba jóg nañ pour siyaare ko ñu siyaare ko ay ati at yàgg fee ñëw yàgg ko fee fekk si barkeeb Sëriñ Touba di la xamal ne daayira bi wax dëgg yàlla am nañ mbégte mu rëy rëy si teew gi nga xam ne nii teew nañ ko fi xanaa léegi di la ñaanal nga yàgg fi lool te wér si barkeeb Sëriñ Touba xëy na kàddu yi waroon naa gën a mën a gudd waaye nag ñaan daal leen si mën rek ñaanal nga yàgg fi lool te wér di sàkku si yow it nga ñaanal ñu bu baax a baax mbooloo mi gën a yokk gën a mën a liggéeyal Sëriñ Touba bu baax a baax ñoo ngi jéggalu bu baax wasalaam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp muy waa daayira bii nga xam ne mooy Jaalibatul Maraqib di daayira boo xam ne sëriñ bi mi ngi seere seenu njàmbaar ak seenu bëgg lu baax loolu tamit feeñ na ci bu baax ndax boo xoolee ñi ci ëpp ay tuut tànk lañ te ku ne xam ne ndaw moom lislaam da koo soxla lool rawatina yoonu murit rawatina nag ñu leen ci nampatal ci daayira bu ëllëgee kon dana doon loo xam ne du doon lu ñuy jàng day fekk luñ mokk loo xam ne dañ koy mokkal ba noppi kon nag sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax seen diggante ak moom itam nee na mi ngi leen di xamal ne rafet na lool waaye jàpp na leen te yàlla tax yéen itam lépp loo xam ne nekk ngeen ca nee na bëgg na ngeen wax ko mu ñëw ànd ci ak yéen ndax moom day daa jël ni mu bokkee ci sëriñ Touba da koo jël jënde ko ak taalibe ñun moom xam nañ loolu bu baax ndax sëriñ bii kat wax dëgg yàlla kenn gënu koo jege sëriñ Touba waaye kenn ëpp ko ak taalibe liggéeyal yàlla liggéeyal sëriñ Touba képp ko ñor daayira bii nga xam ne mooy fédération soppe sëriñ Souhaïbou ak yeneen daayira yi ni mel sëñ Abo taxawal na ko te yàlla képp tax beneen daayira bu mel ni comme yéen ñii ni muy ñëwee ci yéen noonu lay demee ci yeneen daayira yi ci des lépp te su ko neexoon toog waaye daa xam ne liggéey sëriñ Touba moom ñëpp la war kon nag mi ngi ñaan ngeen ñaanal ko mu daje ak ngërëmul sëriñ bi ci barke Cheikhul Khadim li nga xam ne itam moom la sasoo ak sëriñ Touba muy liggéeyal ko ñuy ñaan dara bañ koo dog ci barke Cheikhul Khadim mu wér lool am wërsëg wum ko mane waaye am mbooloo moom ko àndal nee na daal ak cant moom daa mënta weesu ak cant waaye sant na leen bu baax ñi ko jiite ñëpp nag muy sëriñ Saalihu Thiaw mi ko jiite ak sëriñ Soxna Naar Ndiaye ak ñi àndal ñëpp bàyyiwul kenn su mënoon tudd ay tur day tudd benn tur waaye nag su tuddee jëwriñ yi rek mat na sëkk tànk yii nga xam ne moom ngeen ñëwee itam bég na ci lool te kontaan na ci mi ngi ñaan ci barkeb sëriñ Souhaïbou bi ñuy liggéeyal ngeen daje ci ak ngërëmul sëriñ Touba seen daayira bi itam àgg fu ab daayira di àgg ci barke Cheikhul Khadim ndax daayira kat bari na lu fi taxaw ci yoonu murid wii te daayira moo ko taxawal ndax sëñ Cheikh Mbacke dafa waxoon ne xool na yoon yi jëm ci yàlla waaye gisul yoon wu ci gën a gaaw ab daayira yoon wu jëm ci yàlla nag daa yaatu lool te bari waaye lii rek muy bokk gii ngeen bokk ay déguisement mooy ñoo bokk xol bokk luñ bëgg waaye kenn ku ne da nga yëkkati sa alal saw ñaq di ko def ci yoonu yàlla kon yaakaar naa yoon woowu yoonu yàlla la amul wenn yoon bu ko gën a gaaw kon nag mi ngi ñaan ci barke Serigne Touba seen daayira bi àgg fépp fu ab daayira di àgg gis nañ fi daayira yoo xam ne tey tabax nañ ay hôpital man la faw seenee ngi nii gis ngeen daayira bii di Touba ca kanam lépp mi ngi ko fiy def kon daayira lépp mën naa am kon nag yàlla na leen yàlla jàppale ba bu ëllëgee lépp lu ab daayira am ngeen am ko waaye lépp lu Serigne Touba di fay bu leen ci kenn ëppale wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu xam naa lu ci dëng rek ci noonu la waaye Serigne bi moom ay kàddoom moom jub na kocc ci xolam la ko tibbee jërë ngeen jëf. bismillahi mina seytaani rajiim barke sëñ Saliou sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér te lépp lu mu bëgg a liggéeyal maam mu liggéeyal ko bokk ko ñëpp waa kër borom Touba ñëpp di sant sëñ Saliou bu baax a baax di ko santaat bu baax
waaw di la sant bu baax a baax di la jox sa wàccukaay te xam ne ñun am nañu lu rëy waaw li ñu am kenn mënu ko am wala nga xam ne jafe na lool yaa ngi jóge sa kër bàyyi lu bare bari ñëw sunu kër yu néew yee macha allah sunu xel sedd guy sunuy kilifa ak ñëpp ne fa nga ñaanal ñu kenn ku nekk nga am sag laa bi di fa toog ba sa waxtu wa nga waroon a jël sax weesu na loolu waaw ndax sag laa bi rek sa xol boobu rafet yàlla na sa maam taxawu ak waa Daaru Salaam maam Cheikh Anta Mbacke di la ñaanal wér bu baax di ko ñaanal sunu waa daara bi tàmbale ko ci jëwriñ Baye Sall Thiaw ak képp góor gum ko àndal yàlla saxal alxuraan seen dund képp ku jigéen ko nga xamante ne ñëw na muy mag muy ndaw ak ñi ñu bàyyi ca kër ga ñëpp yal na leen yàlla may wér taxawu leen di la ñaanal bu baax taxawaay bi gën a yàgg waaw rek sëñ Saalum